waaw mais Abdou yéen waa Pikine lu tax ngeen dem lu tax ngeen génnee seen loxo ci mbir mi yéen bëggoo leen ci takk ci dara. ñun comportement muy waykat ku mënti doon affaire de góor jigéen ak ay walax jaan ak ay xeesal wuy sama ndey dëgg neexul ñun neewuñu foofu ñun dañuy wax affaire bandi. bu góoree. ñun loolu lañ xam. ñun xamuñu wuy sama ndey dëgg neexul yàlla damaa teral ak léeg-léeg caga ji di wax samay or ak léeg-léeg ñun xoolal ay bijoutier lañu. ñun namuñu dara ay doomu Pikine 100% ñooñu mënuñoo saltal Pikine parce que ñun waa Pikine yëpp am na lu ñu metti parce que en tant que benn nit boo xam ni yow validé woo Pikine dara gisuñu la ci lenn loo participer Pikine du way du dara kenn gisu ko nga jékki-jékki nga tax waa Pikine yëpp ñu leen di taf ku nekk di wax Pikine wóorul ci benn koo xam ne yow lan nga tekki Pikine yow ba war a mën a saltel Pikine Papa Ndiaye fa la dëkk ndaanaan yi ñu jógee Pikine bëri na Pape Diouf fa la dëkk ah léegi lan mooy problème bi ba ñëw benn xale benn nit koo xam ni bu la mësaa romb nga xool comportement am ay dëgg neexul di doxinu fii xëy dee moom lii moom occasion la boo xam ne sax tey jii nii bu dee yàlla yërëm ko parce que dañ koo rey waaye am na moo xam ni bu ko deewoon kenn reyu ko bu deewoon dañ naan kii fan lañ koy suul dafa mel ni Pambay mu dee rek dañ naan fan lañ koy suul Pambay bu deewoon Sénégal fan lañ koy suul dañ koy sànni mbaay moom dañ koy sànni ah léegi nag Tonce yow dama lay seetaan benn saa da ngay wax ay dëgg yu wér parce que lépp dëgg la nag suñu borom may na la liberté te gis nga doomu aadama fii amoo liberté da ngaa seetaan si àdduna te muy dëgg mais Abdou wax ñu ci Nabou kuy Nabou waaw Nabou nit ku baax la yaroo ci ay nante ah ñu xamee ko am na jaar-jaar moo bàcc seeraas waaw isaw la ñu maa ngi gis ñuy taqal bàcc seeraas daa am jotu Nabou bàcc seeraas daa am jotu Aziz Dabala koo xam ne du or du oto du dara lan lañ ko war a mën a ñëwee di ko rey non ñun ñëpp xam nañ ni Faram moo ko rey ex bi sax laay wax waaw exam moo ko rey ñëpp xam nañ ko man de li ma analyser mooy Faram a ko rey coowal Pambay la rek seen biir ñu reyante seen biir enquête bi xam ne li xew ku nekk nag boo yoree sa analyse liy dëgg nga xam ko boobu ba léegi ngay dégg ah lu raisonnable la moo tax beneen waali bañ ko reyee ay mbokkam sawaruñ ci dañoo noppalu mais xam nañ lépp xam nañ lépp léegi benn quelqu'un bu am responsable mooy fekk doomu jàmbur boo xam ne xamoo fu mu dëkk nga jël héberger ko sa kër lan moo xew ah nit ku responsable dina fekk benn xale bu góor dem dëkkal ko këram ñun koy ba dëkk te moo ko tax sax déménager nag fi mu dëkkoon dafa jóge ndax booy bi non voilà parce que tey bu yow ñun loolu lañ xam fatal jigéen ñu ne kat fils de fat na nàmp bu baax ñun loolu lañ xam waaye kenn xamul di fat ay góor ak góor yi fat góor waaw góor mooy fat góor ah bu ñu kenn sonal justice day libéré Nabou doomu Pikine la rayul rayaanul yoonam nekkul ci ku ray buñ bëggee lu am lu leen leer bis bu yàlla leeralee affaire yi dëgg yu ñoom ci boppam famille bépp dinañ tuxu famille bu gàddaay lay mujj mos ngeen gis famille bu gàddaay man gëm naa ni dinañ gàddaay parce que tam dañ leen a sulli seen doom leen yóbbu leen boo xoolee doomam bi maa ngi koy gis muy TikTok firi nekk ci jàmm ànd ak papaam mais kon kooku bu fekkoon yaayam xam na ni yaayam dafa rey yaayam taq ci esantoni am na loo xam ne du firee noonu waaye xam na ni xale bi tey la gën a firi sax tey la gën a firi donc li ma la mën a xamal mooy ñuy wax ñëpp dinañ noppi ndeyam ku noppi tey di nga noppi ndey suba parce que dëgg yàlla moo ko moom waaw mais Abdou yéen tamit bu ñu gisee tey coalition góor jigéen gi waaw coalition caga ji waaw coalition haineuse yi waaw coalition càppataat gi ñoom ñëpp nekk ci réseaux sociaux bi ŋànk benn doomu Pikine bu jigéen di yàbbi ci kawam lu bon ay en di ko duulal yéen waa Pikine aussi jarul tamit ngeen wax pour nit ñi xam yéen xam ngeen seen doom quand même parce que seen doom yéen a ko war a défendre waaw léegi xam nga waa Pikine nante yi li ñuy wax bëriwul parce que Tonce ñiy suivre si suuf ñoo ëpp ñuy wax ci kaw dëgg la te gars yu bëri bi ñu amee kàddu dañoo sori ñëw Europe
waaye tey boo demee Pikine kenn ku nekk dinañ la wax jaar-jaaram boo demoon ñu ne laagee dinañ la wax jaar-jaaram jaar na fii ni mu mel da ko yóbbaale Europe. am na loo xam ne nag ut lu neex doomu aadama yi la te man leer na ma kenn doo gis kenn ku nekk Sénégal ñemee tudd naan la bàcc seeraas wala diw wala lii gars yi boo ko defee doo doy dañuy fajal seen bopp. Nabou affaire am du mujj fenn dañ koo jël teg ko foofu dañ koy bàyyi mu dem doxam nekk ci boppam. mais si sànq si sa wax. Nabou doon na ko expliquer naan ko bàyyi li ngay dund. waaw mais loolu ci boppam boo amee analyse tuuti xool comportement xale bu góor bi parce que góor day góore Pape Diouf ni góor day dëgër këng. góor day dëgër. tey jii nii am na loo xam ne nee naa la xoolal signature contrat yi nga mës a gis Pikine yëpp da nga faa mës a gis Aziz Dabala muy participer ci mbër. muy dëgg. est-ce que mës nga ko gis. xam nga tey góor buy taxaw naa la man diw bu may leeral laay jënd ñun doomu banlieue Pikine am na lépp Pikine Italie Napoli am na lépp Paris 18e am na lépp Amérique am na lépp ñun Pikine ferte lañ ñun doomu Pikine lañ 100%. waaye kenn du ko salteel ci ay waxu ñàkk fayda yii bijoutier yaa ngi Pikine prêt-à-porter yaa ngi fi waykati Pikine lañ jóge ndaanaan yaa ngi fa roi des arènes ñëpp a nga fa Pikine lépp a nga fa nañuy ñaan yàlla xeeb dolli ñun dawuñu ci dara dawuñu Pikine ñun ay doomu Pikine lañu bañ ko dañ naan Europe bi ñun ñoo ko salteel te dinañ ko gën a salteel waaye ku ñuy séen ci gaalu xaj doo ñu fekk ñuy lekk. Nabou doomu Pikine la doomam doomu Pikine la kon li ma la mën a xamal mooy dina am liberté totale di doxam te kenn duñu ko tooy na wala wow na stress bi la ñuy dindi rek téye ko garde à vue après dañ koy libéré tey boo xoolee bu ñu ko defeeree kaso bu neex lay dund doomu banlieue foo ko tëj àjjana lay dund kaso bu mënti doon foo ko tëj kaso àjjana lay dund. waaw man tamit am dégg naa ci xam ni nga ko xëy ci béewu béy nee nañ ma yàgg na am na ku ni ma Nabou yàgg na jël Dabala di ko yóbbu ci sëriñ ci fajum hémorroïde c'est-à-dire bu teppeeku nit a ma ko wax. waaw mais li nga dégg noonu moom la ñu dégg ñun ñëpp maanaam tey analyse ya koo am analyse rek te analyser bu lee Pambay wala góor jigéen yi dañoo maîtriser gars yi di leen wax di xastaate cagat yu perte ji fecckat yu perte yi kenn ku nekk di jéem a taqal Nabou déedéet Nabou mënuñu ko taqal. ñi siy profité ñëpp dañuy daw peloton yaa ngi daw Adamo wala yaa ngi daw Pambaay yaa ngi daw ñun dawuñu la ñun tafal suñu famille yëpp ñun ay góor yu dëgër lañu ñun loolu intéressé wuñu Nabou du raykat rayaanul yàlla nag dina la booleel ngay ànd ak nit dem ba ci biir muy dund naka sudul noonu yedd nga ci mën bu deewee Nabou rayul rayaanul booy ray da ngay ray ko am xaalis wala ko am oto waaye koo xam ne sagaru appartement nga am sa yëre turki nga sol kooku Nabou ban intérêt la am pour ray ko. te appartement bi sax góor jigéen a koy fay nag. ñun xam nañ lépp góor jigéen yi jëfru nañ. góor jigéen yi ñoom ñoo wane seen bopp doomu xaraamata Njaay ñoom ci moom ñoo wane seen bopp. waaw ndeysaan mais Pape il faut ñu defaat beneen live nag parce que tey préparé wu ma ne dama la këf di rek. léegi li ma lay wax mooy kii nu mu tudd waay Pam Matar Gueye mi ngi doog a am liggéey bu mos a am rek Pam Matar Gueye mi ngi doog a am liggéey na dem ñu jox ko dossier bi ñu xool ki dee lan moo ko rey bu ko bëggee lijjanti na ko lijjanti état bu bees bi nag coowul góor jigéen ne arrangé wu leen. non arrangé wu leen. arrangé wu leen moom parce que ñu ngi war a dem jàkkaarloo coowal góor jigéen dossier bi la ñuy bañ ñu teg ko ci kaw taabal bi. nañ ko légaliser loolu la ñuy bañ bu ñu kenn sonal kenn ku ne am liberté waxal li nekk ci yow muy dëgg nga bañ a triser bañ a fen nit koo xam ne comportement bu la mësaa romb nga xam ni kii comportement bii boo ko waxee sa xel ak waxoo sa xel da nga ne xam ni kii bu ko doonul nuru na ko góor day góore def yëfu góor di def yëfu gentleman bu waxee ñu ne góor moo wax waaye góor bu waxee kuy cam dëgg neex wuy sama ndey changé sa couleur di ñu ñàpp ndey tabaar fakal xaw di ñu fontoo di ñàpp seen ndey nekk fii di neexalaate naan la fi la xarit baay jërëjëf laay am benn affaire bu am solo bu mu wax ci Nabou Leye parce que tamit gis nga ni da nga koy waxal mbaaxam
te Nabou dafa am lu rafet lu muy def loo xam ni il faut que ñu wax ko gis nga Nabou yàgg na jël otom boobu def ci essence ba mu fees del jël ci xaalisu boppam génn Ndakaaru Njaay dugg ci àll bi di faji bun bu teppeeku xam-xamal ni fajkatu bun yëpp fajkatu hémorroïde yëpp xam nañ Nabou li ko fajkatu bun lekkal tabax na kër te bu fajee ba mu commencé wow mu dem teppi ko waat dellu si waat